بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب البيت والحجب منزل الوحي والآيات والكتب mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel ci saxru ramadan di leen balu àq di leen baal àq di leen ñaanal yàlla yal na yàlla may ñi kàttanu koor bu ñu may kàttanu koor yaa ni nangul suñu jëf yu baax jéggañ suñu bàkkaar ci barke weeru tedd wi nii ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi profité ci loolu di nuyu imaamu télévision Naziru TV Cheikh Mouhamed Niass di ko ñaanal yàlla jàmm tawfiq ak najaa ba mottali mbébétam ci jaami di nuyu techniciens yi nga xamante ñoom la ñu ànd ci émission bi nga xamante ni di dëñ di ànd ak yéen ci téere bi nga xamante ni moom mooy ajjuróom nga xamante ni jëloon nañ ko ba tolloon ci bunt bu nga xamante ni moom mooy baabul maarifati alamati arab nga xamante ni jëloon nañ rafa ak i xaajam ñu ngi woon ci nasab nag nasab li nga xam moom moo ci des moom la ñuy yeggal tey jëloon nañ ko ànd ak ay arabam di ñaan yàlla yal nañ ko dégg bi ñu ko déggee yal nañ ko jëriñoo li nga ko jëriñoo yal na bokk ci xam-xam yi nga xamante ni yu gën la ci barke weeru tedd wi nii mu ne darsu tey bi nag dañuy jël yaa ak li nga xamante moom mooy xasaf noonu waa amal yaa u ndaa al yaa fa takkuunu dana nekk xalaamata ni màndarga li nas bi mooy ci barabu nasab fii tasniyati mooy ci tasniya lisim wa jamhi ak jame mudakkar salim yaa moom ñaari màndarga rek la xam ci barab bu nga xam mooy barabu nasab moom mooy tasniya lisim ak jame mudakkar salim tasniya lisim waxoon naa leen moom mooy lisim yi nga xamante ni ñaar la mooy lisim yoo xam ñaar la ñoom tey li noo rafaay moom mooy alif tey yaa la ñuy nasabee ba léegi wa jamee ak jama bu nga xam mooy jama muzakkar salim jama muzakkar salim moom waaw la noo rafaay mais yaa looy nasabee niki lan bi dee tasniya lisim la man ngay war a aytu muslimayni raaytu muslimayni bi dee da jama boo xamante jama muzakkar salim xam nga bu doon waxtu rafan la waaw la nga ne muslimuuna fii nag da ngay dindi indi feexloo fayil ak li nga xam mooy mafunu bii nga ne raaytu muslimiina moom mooy jama bu nga xam mooy jama muzakkar salim wa amal xasful noonu ndaal xasful noonu nag fa yëkkuunu dana nekk xalaamati màndarga li nas bi mooy si barabu nasab fil afaali mooy si afaali alati yi nga xamante ni rafan seen rafan bi sabaati noonu moo si saxal noonu la amaa li nga xamante moom mooy tax asaf noonu moom benn màndarga rek la xam ci barabu nasab moom mooy afaali xam si yi nga xamante ni seen rafan saxal la noonu la woon nga xam ne moom ñoo noon yafalaani tafaalaani yafaluuna tafaluuna yafaliina waaye lan yafala lan tafala lan yafalu moom ngay jëfandikoo ba nga xam alaama nihaaya ñoom xasaf noonu la ñuy nasabee arab bi waaw istisnaafu kallam amma xarfu sartin wa tawkil daiman wa tafsili xaaliban lu si topp mubtada lay doon xaaliban yaa u mubtada dafay rafaa mu ngi rafaa damm li si mufrad si mu damm lay rafaa faa boppu jawabu amma takunu feexlu mu daaron mu xay mën a xam jigéen dafay xam lisim ak xabar rafaa lisim na sa xabar na bu nu xiyee moom mooy lisimam lisimu kaana dafay rafaa ñi binaa ko si fatha ndax dafay dame li binaa leen liñ binaa ara du ci feeñ alaamatan moom mooy xabar ji or ka dafay nasab mu ngi nasabe fatha lisim mufrad si mu fatha lay nasabe li nas bi jaaraka majruur la majruur dafay xafat mi ngi xafatee kasara lisim mufrad si mu kasara lay xafatee fii tasniyat jaara majruur la taay si nas bi majruur dafay xafat mi ngi xafatee kasara lisim mufrad si mu kasara lay xafatee wa jami aate am maxtulu si tasniyati la arsi lu xafat dafay xafat mi ngi xafatee kasara lisim mufrad si mu kasara lay xafatee waaw istinaafu kallam amma xarfu sartin wa tawkili daiman wa tafsili xaaliban lu si topp mubtada lay doon xaaliban alxasfu mubtada la mubtada dafay rafaa mu ngi rafaa damm li si mufrad si mu damm lay rafaa te mudaaf an noonu mudaaf ilay dafay xafa mi ngi xafatee kasra li si mufrad si mu kasra lay xafatee faa boobu jaw amma yakunu fi'l mudaari mu qaa'im mu góor dafay am lisim xabar rafaa lisim nasa xabar na bunu huwa mu mooy lisimam lisimu kaana dafay rafaa ñi binaa ko si fatax ndax dafay damir yi binaa neneen lañ benn enro duñ feeñ alaamatan moom mooy xabaru kaana
xabaru kaana dafay nasab mu ngi nasabe fatha li si mufrad si mu fatha lay nasabe li nasbin jaara majrur la te jaara majrur dafay xaw mi ngi xafatee kasara li si mufrad si mu kasar lay xafatee fii avant lii jaar ak majrur day ci nas bi majrur dafay xam mi ngi xafatee kasara li si mufrad si mu kasara lay xafatee nga xam ne waxoon naa la jaar ak majrur xuruf yi leen noonu xàmmee moom mooy ñoom fii ak yàlla ak ñoom ilaa ñëpp tey ñoome ci loolu leen bokkoon allati ismu mawsul mu góor tey naat ci allati ismu mawsul mu jigéen tey naat ci afaali lu naat ci lu xafat dafay xafat ñu binaa ko sukkoon ndax dafay mawsul moo si binaa leen binaa i'raab bi ci feeñ rafu mubtada mu aqar la rafon mubtada wala nga ne rafon mubtada la rek mubtada dafay rafan mu ngi rafan damm li si mufrad si rek mu damm lay rafan te mudaaf ilayhi mudaaf dafay xafat ñu binaa ko si ko ndax dafay damir binaa leen benn arab du feeñ te mudaaf bi sabaati jaar ak majruur la majruur dafay xafat mi ngi xafatee kasara li si mufrad si rek mu kasara lay xafatee te mudaaf annooni mudaaf ilayhi dafay xaw mi ngi xafatee kasara li si mufrad si mu kasara lay xafatee daqallaahu al-aziim ñu ngi yem ak yéen fii ci darsu bi nga xam mooy mun na ajrum te din dañ insha allahu rabbi dineen commencé beneen téere bi nga xamante ni yaaqutatul farida la téere bu nga xamante ni dafay wax ci li nga xamante ni mooy tariqa Cheikhna Ahmad Tidiane ak mbir yi nga xamante ni Cheikhna Ahmad Tidiane lamboo na ko insha allahu rabbi suba den si ànd ak yéen ba muy jeexee ji salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu